waaw Fall looy ree. ah man de waxee sëñ Bara Ndiaye ba ñëw yéemoon moo ma yëm dem. ci lan. ah sëñ Bara de nee na ndaw si démb 16 personnes ñoo jaar ci kawam. waaw Fall loolu ma leen de. waaw moo jaaxal de ndax man loolu man ci xaj dong laa daan di xaju fefelaat nga xamante ne xaj yu góor dañ koy dara. nga ni ku ci nekk bala ngaa ñibbi di nga ñam. waaye nit ak i nopp 16 personnes. gars yi mooy ah ndaw si mën naa encaissé de. kon Fall loolu doy na waar de. ah moo ñu yéem moo ñu yéem. ñu dem ci mbirum foofa. yow Sénégal. mais est-ce que xam nga ni dëkk bi yàqu na. waaye tas war nga ma yàqu yow waaye yow Baye Fall yow ba pare nag li bëgg ñi gën a métti ñoom ñii nga xam ne ñooy xaji fefalaan yi. ñoo koy jéem a jiñ góor ñi. ndeysaan. waaye nag audio Baye Mbaye MC bis bu yoree ko sëy yu bëri dina tas de. kon dina yoree ko nga yaakaar. audio yi. laa ilaha illallah ñu ngi commencé cité ay nom ay tur kay commencé fël benn par benn damaa xamagul nag ñoom la am du ñoom waaye xam naa mooy audio Baye Mbaye yi moom bis bu fëlee mooy kër yi tas na bëri. acca kon Baye Mbaye. Baye Mbaye bu ñu doon xaar. waaw dina ñëw. ma ni yàlla ay ci bodu mbuur nañ dem rek de audio yi lañ doon laaj audio yi juge jot na ko audio yi juge jot na ko yàgg Sénégal yi nañ ci jot ñu xamante ni ñi doon mbelli xaju fefalaan ñi doon mbelli di accusé waate. ah da nga ne ñoom ñooy kuy yu mag yi ndeysaan. Fall lañ la bàyyi gars yi.